J'aurai ce couple, nigga. J'aurai ce couple. J'aurai ce couple, nigga. J'aurai ce couple. Hey yo, ñongi ñaw. Ah, li toy ci ñom lay joggé wax len ñongi ñaw. Ñoñi ñoy ñaan wa Carré Connection. Fan lañ dëkk? Medina Gounas, juste en face de la grande porte du lycée Seydina Limamoulaye. Groupe le bo xamanteni ils se sont constitués en association, ils font beaucoup de social. Ils s'investissent pour le développement de leur communauté. Ay boy lañ yo xamanteni ñu ma naw lañ ci walu vision biñ am ci scène musique. Ils sont hyper talentueux. Mais tay ki ma leen ci sepil di leen ko indil pour me jox ma couple nak, ils passent tout simplement par le nom de Hoslo. Hoslo man. Mi ngi bokku nak ci biir groupe bi ci ñiko sant ci la bokku. Boy bu am ay punchline la. Ku am rime la. Ku am flow la. So my brother Hoslo from Carré Connection. Kay jox ma ce couple. One. Wax ma lo fi def lu wara respect. Say BM deg dacc fa ce suspect. No nigga mëno tak da ngay sus rek. Xamnañ li ngay ñodi sa galé nga mëna use mec. Nenañ tu pak mo deki wat. Ndax dañu lak won gëna séki wat. Gagné xaaliss bu takku giir mëna téki pap. Ndax ta jangal nañ ma mag du wa xalé té ci bat. Kon bo ñu santi rule jëndal kili next. Ñu ñoo fi dakk dul seeni biri text. Lady King ak Ron ñoo ci gëna jek. Suñu solon mini di bondé sax duñu nekk fake. Gal seen bo amé tan da ngay bëri non. Man ñu may rayé bëri tax ma bëri gon. Ñi toju fenn fudu seeni frigo. Bozu 2 mois mais ñu usé bërëng bërigo. Yes, joxé ce couple man.